xasida yi nag day jaamu yàlla bu wér, jaamu yàlla it gu nga xamante ni lu sunu borom bi nangu la ba noppi. damay dégg ci Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr muy wax ni lépp lu jullit soxla ci àddina alaaxira ak barsàq Sëriñ Tuubaa xam na ko, ñaan na ko sunu borom defal na ko, def na ko ci biir xasidaam yi. lépp lu jullit war a muslu ci àddina alaaxira ak barsàq Sëriñ Tuubaa xam na ko, musul na ko sunu borom, mucc googu tab nag ci biir xasidaam yi. kon xasida yi lépp ngi ci. xasida yi nag lu ñu war a waggar la. xasida yi dafa laaj ay xorma yu ñu war a jox xasida yi. moo di soo koy jàng, soo ko tàmbalee dara waru ko dog lu dul nga noppi, nga jeexal, nga matal. xasida yi sopp nañu bala nga koy jàng nga jiital alquran. feeg yaa ngi jiital alquran di jàng xasida borom Tuubaa ci gën xam doole xasida yi. xasida yi it soo koy jàng jublu penku, sol lu jot te yiw, te it teewlu ko nag ci njàngin bi, ndax ëpp yeesut lépp lu ci war sëriñ bi def na ko ba mu mat xasida yi. loolu it lu ñu war a xam la. ñetti position la xasida yi nangu. moo di nga gàpparu comme sooy julli soo koy jàng, wala nga ferankulaay, wala nga taxaw. lu dul na nga am gàntu gu wér ba mënoo bank say tànk, foofu moom loolu kenn tegu ko kenn, ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. ku leen di jàng waroo kaf. xasida yi suñ koy jàng di koy yëkkati tàccu bokk ci. waaw da nga koy jàng it ni ko sëriñ bi binde. dafa am bis sëñ Abdou Lahad yónni sëñ Mbàkke Faa Jama, jox ko kaset, yónni ko ci benn jàngkatu xasida. daanaka dama bëgg nga jàng jës bu. mu jàng jës bu yóbbu ko. sëñ Abdou Lahad déglu ko, joxaat ko kaset, mu yowati mu ni ko demal nga ni diw dama jàngal jës bu. mu jàngaatal ko jës bu, mu yóbbu ko, mu def ko ñetti yoon. kon bu sëñ Mbàkke Faa Jama di wax loolu maa ngi toog, yal na sunu borom bi yokk leeram. mu ni man de damaa déglu xasida gi, waaye dama ci déggul yu ci bokkul, dama ci dégg yu ci bokkul. xanaa loolu la ko sëñ Abdou Lahad bëgg a wax. bu mu demee ba xamal ko ki ci gàttal, dugalu ci yu ci bokkul, yi ñu ciy dugal rek fartaal di ci dugal jànkati jës bu yi ñu leen di aw. sëñ Abdou Lahad daa di sant nag, daa ne sëñ Mbàkke Faa Jama nag santal jànkat boobu, daan ko mi ngi koy soog a jàngal jës bi. kon xasida yi ëpp ñu yeesuñu, lépp lu ci war sëñ bi matal nag. ñun lu ñu war rek moo di jàng. te it nañu xam ni waxu mag la, te waxu mag dañ ko war a waggal, dañ ko war a xormal. lépp lu sëriñ bi am waxuma ni ci xasida yi la ko amee de, waaye ci xasida yi la ko rotale. waaw te it amul jëf ju gën a màgg xasida yi. wa jaal xurufi fawqa kulli amali salluxa yaa man lii yaquudu amali. kon nga xamante ni amul jëf joo xalaat bu nga xamante ni jëf jooju ku ko jëf daj ceeg suñu ngërëmal borom bu féete kaw xasida borom Tuubaa amul. waaw te it nag mooy gànjar bu Sëriñ Tuubaa di wane nag di takk yomal xiyaam ëllëg moom xasida yi. karamati xat yadi la wax fi xidmatil mu ayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu mulil karami. kon nga xamante ni xasida yi ñooy gànjaru sëriñ bi, te ñaan yu nangu la ba noppi. soo jëlee xasida bu ñuy wax taysiru asir, juróom-ñaari abyaat yu jëkk yi sëñ bi bu mu ci bind suñu borom da koy xëyu, su ko woowee mu ni ko la béyko, mu ni ko ahmadu loolu nga bind nangu naa ko. waaye lu ko tàmbalee juróom-ñaari bay abyaat yi ba bu bay xasida gi di jeex, balay sëñ bi di bind suñu borom da koy ahmadu mu ni ko la béyko, mu ni ko loolu ngay bind nangu naa ko. kon ñaan gu nangu la ci xasida yi. xasida yi lu ma wax léegi jaamu yàlla bu wér cëng la, ndax yéegukaay la. jëlal xasida bu mel ne Jaalibatul Maraaxib bi, buñ koy soo koy su maa ngi soogaa xam mag ñi lu ñu daan di wax ni xale yi nañu moytu xasida gi, ndax turu yàlla al ismullahi al azim al azam al maknuun bi nga xam moom la ñëpp di wër mi ngi ci biir Jaalibatul Maraaxib. ndax am na ci bayit boo nga xam dafa dab képp tur woowi ba noppi soo dem bi ci biir na mu daggat ko.
te tur woowu di ñuy wax ni ñu ko war a xam ci àddina lim la ku ko wax jaar ci tur wi te amoo ndigalu wax ko suñu borom leb say fan ndax màgg gu tur gi màgg ña àgg ci njombatal nguur gi yàlla gi suñ koy wir di fukk ak ñaar lañ ci war a yem fukk ak ñaar lañ ci war a yem ndax màgg gu mu màgg mi ngi ci biir xasida gi kon nga xamante ne xasida yi jaamu yàlla gu wér cëng la xasida yi yéegukaay bu wér cëng la Cheikh Abdou Khader Ndiaye yal na suñu borom bi yokk leeram maa ngi nuyu au passage les compagnons de Yassi daf ma mos a wax daal ni ma nan nga defa xasida borom Tuubaa yi ma ne ko maa ngi koy jàng mu ne ko di ko seetantal mu wax ma loolu ndax la ci sëriñ bi lëm lu mu waxul yépp mu ngi ko lëm ci biir xasida yi kon nag loolu day firndeel ni xasida yi seen dayu doomu aadama lott na ci xam ka moom xasida Cheikhul Xadim yi am xam-xam xam yoonu tëgginu way du tax nit ki xam luy xasida borom Tuubaa ndax mën nga xam maîtriser naxu xam xeetu tëgginu way yépp xeetu baxru yépp nga xam ko maîtriser ko yow bu fekkee ni foofu la sax ma xam yam umpale lu bari ci xasida Cheikhul Xadim ndax da cee am xasida yoo xamante ni àlluwal maxfuus la ko sëriñ bi jële ki nga xamante ni sa xam-xam mi ngi ci àlluwal maxfuus umpale lu bari ci xasida yi ndax am na xasida yi nga xam ci xalima la ko jële lu jiitu muy bind ci àlluwa gi ku nga xamante ni sa xam-xam ci xalima ba la yam umpale lu bari ci xasida yi ndax am na xasida yoo xam ne sëñ bi nga ko jële ci umul kitaab ku nga xam ne sa xam-xam ci umil kitaab la yam umpale lu bari ci xasida yi ndax am na xasida yoo xam ne relation directe la diggante suñu borom ak sëriñ bi kenn xaju te kenn dugg ci te kenn fekke waaw moo tax xasida yi luñ ci mën a wax lu mu rëy xamal ni duñ la jox puso daan la demal duy géej soo ñëw ba ci géej da ngay roof puso bi rocc amaana sax mu rogalaat ba soo ñëwee bala ngay ñëw ak si mu waxo loo mënti wax lu mu rëy ci xasida yi xamal ni loolu lay nuróo waaw moo tax xasida yi kenn mënu xam lu ñu doon dafa am teen bu suñ borom bi sàkk tudde ka aynul anwaar mu ngi ko wërale ay di allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka mishkaatin fiha misbaaxul misbaax fi zujaajatu ka annaha kawkabun duriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsasu naarun nuurun ala nuur yahdi llahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llahu amsaalu naas wallahu bi kulli shay'in alim leeru yàlla yi day ciy wañax comme kàddir guy bax noonu la ciy leeru yàlla yi di def koroog bu yonent yi jeexee ca suñu borom bi tëj teen googu mën ko ibbee bu xasida Sëriñ Tuubaa yi xew tàmbalee xew ci la suñu borom bi ibbiwaat teen bi ñooñu xasida boo ci gis su tëddee di nelaw ruuxam su génnee ci yàpp yaram foofu lay dem di naqu loo soo déggee ñuy wax ni jànkatu xasida yi moo xam ñu koy yëkkati moo xam ñu koy durus moo xam ñu koy yor di ko xormaal foofee wëllëre bu ñuy am ak yonent yi foofu la ñuy tasi ruux yonent yi ndax ruuxu yonent fu ñu nekk ci barsàqul mooy noonu du ñuy ñaan suñu borom ndax nam bu ñuy namm lañ doon dund ci teen googee suñu borom may leen ñu fay ñëw di fa wàcc si ñu fay dajeeg ruuxu taalibe yi loolu moo waral it wëllëre gay am ci diggante taalibe Sëriñ Tuubaa ak yonent yi alayhimu salaatullahi wa salaamuhu am na ci pays yàlla yu nga xamante ni ku du bokkul ci ëllu xasaay di du fa xand te bokk na ci pays yi gën a sore yi gën a màgg yi kon jànkatu xasida dooleem kenn xamu ko te la ko waral moo di xasida ndax ku tey di ko waxoon nañ sikkul sa mbind loxo ñoom a gën a gaaw fa yàlla kon xasida yi lu ñu doon duñ leen xam mukk foo ci yem rek xamal ni lu ma waxoon léegi duñ la jox puso daan demal duy ci géej loolu rek nga ci mën a xam waaw soo ci gisee xasida yi yéeme gu ñu yéeme te it yàlla daf ñu defal sutura ñun doomu aadama ndax ku mën a bind xasida gu mu ci mënti doon mën nga ci am lu la ci soob ku mën a mokkal xasida gu ci mënti doon mën nga ko mokkal di bind soo amee xaalis di ci wecceeku lu la ci soob malaaka yi xasida gu ci nekk benn lañ ci am te ku ko gis dootoo ko gisate ba bu ñoo wal buftu bi ndax seen lim kenn xamut nu mu day te ku ci yore xasida soo koy jàng soo ko doon dégg da nga koy dégg mu lifantu xasida gi ndax bañ xasida gi teel a jeex ci loxoom ndax fonk guñ ko fonk ak xam la ca ne
kon ñun suñu yàlla defalee teraanga jooju mu tàbbi ci wa laqad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdiilan nga xam ne loolu dafa tàbbi ci teraanga jooju suñu borom defal doomu aadama du ñu war xam lu ñuy yor lan la waaw ma wéyal de waaw sa kii rek nga wax ni pour sëñ bi daf ci am sëñ bu tedd bis mu toog njaareem di waxtaan benn tuut tànk romb ko bu toll ci war juróom-ñaari at ak yu ni mel juróom-ñetti at sëñ bi ni tekk waxtaan bi di xool tuut tànk bi ba tuut tànk bi dem sëñ mel lu koy yokkeel di ko xool ni daa di laaj mag ñi ana ko xam dara ci tuut tànk bi am ku ne man de xam naa dara ana ci foo ko xam mun ko ci kër sëñ Issa Diène mu ne ko da koo jur wala dañ ko juróon mun dañ ko juróon mu ne mag ñi ku gën bar tànk na ko wàññi mu dellu si ñu daw am ko dem indiwaat tuut tànk bi sëñ bi di ko xool daan bismillah mën na wéyal yoonam ana ko def yéem na leen de mag ñi ni tekk mu ni leen bu muy romb tuut tànk boobu sëñ bi neen mi ngi gis la waawul hamd ñoo ngi ko samp ci mbaggu ndey jooram mu ne nag tuut tànk bii lan la fi mën a defal sunu borom ba àgg ci daraja jooju bañ jël li waawul hamd di ko samp ci mbagg ndey jooram waaye bu mu ñëwee xasida yi ñoomu dee daal nuy dégg ngeen koy jàng ci sama ëtt bi mu koy gimmintiku moo ko yóbbu ci daraja jooju waaye léegi ki ko mën di koy jàng te jox ko xorma ga ci war fu muy toll ci digganteem ak boroomam jàngkatu xasida yi ku dul Sëriñ Tuubaa àttanu loo leen ndax fa ñu toll seen borom sëñ jëwriñ ma dikke sekk yal na suñu borom bi yokk leeram waaw ci noonu la ñuy ziyaar it suñu jëwriñ bi fi nekk di sëñ Umar Thiam mu ngi ñuy topp it di ko jox wàccuwaay moom la Sëriñ Abdoulaye Sarr teg suñu kanam ku baax te dëggu waaw te am yërmande it nag sëñ ma dikkee sekk daf ñuy nettali daane bu ñu nekkee tout tànk su tàkkusaan jotee du ñoo ñëw fekk way juróomu toog ñu daawoon di jàng xasida yi daajiwuñu ndax dégguñu dara ndax boobu tam ay juróom-ñetti at ak ndax lu ko waraloon moo di mbiskit bu mu leen di bégale suñu ñëwee jàng ne ci biir njàng mi sax léeg-léeg ñu xeex ci ndax kii yooxu jëm ni kii yooxu jëm ni ba bis sëñ Abdoulahi Jang ñëw sëñ Abdoulahi Jang doomu Cheikh Sidi Ahmed la mu ula dayman moo doon sëriñ Cheikh Abdoulaye Dieye bi daan di wax allahu wahidun yal na suñu borom bi yokk leeram mu ñëw taxaw góor gi bëgg wàcc pliant bi pour wax ko mu dugg si mu ko déet toogal fa nga toog taxaw di déglu tout tànk yi rek léeg-léeg mu xool asamaan si léeg-léeg mu xool wàcce waat bëtam moom sëñ ma sek way juru sëñ ma di sek xam ni taxawaay bi yàgg na ndax kii mag la mu ne waa tout tànk yi ñaan leen ñu kii mu daal leen jox mbiskit tout tànk yi dem mu ñëw daal ne ko Cheikh xam nga lu tax dugguma xale yii doon waxtaan ci di jéemantu ci xasida borom Tuubaa yi malaaka yi duñ fi bare woon lool di barkeelu ci seen jëmm bare ba xajatuñ fi ba tegloo soo gisee ma doon xool dama doon xool ba sama bët sax ci asamaan waaye xaw ma fu ñu yem loolu ma xam ni su ma doon dox ci kaw ay malaaka laa doon jógi loolu moo tax ma taxaw waaye léegi nag ñi ko mën di ko jàng te jox ko xorma bu ci war fu ñu toll ci seen borom kenn xamu ko waaw kenn xamu ko ku tedd ki wax nañ sama xasida yii ku ñu xas ba fal duma la folli ba mukk waaye ku ñu xas ba folli duma la fal ba mukk waaw kon xasida yi yéeme nañu yéeme bu nga xamante ni doy na waar waaw mu am ci ay xasida bii sëñ bi doon jàng léegi sëñ akasa muy mawaahibu naafi fi ma shafia du ñuy wax ni bayit bi su dul xolu xasida gi it jege na xol ba ndax soo jëlee xat fakka kabla xat basa fadla fa duru wala wa nafu jaayi ba boo ci jël nga jël xaraf bu ci jëkk xat fakka kabla xaaf moo jëkk soo ko àddee téeméer la jàppal téeméer bi xat basa fadla xaaf moo ci jëkk muy téeméer mu doon ñaari téeméer fadru wala faagi 80 la mu doon 280 wan nafu jaay waaw moo ci topp moo ci jëkk mu doon 286 bindal mawaahib na soo ko àddee 286 la lay jox te bayit boobu di ñuy wax ni ku nekk ci xat-xat isaaba sa tur nga koy wirdu bayit boobu suñ borom bi dajji jéng yi nga xamante ne moo am ci say mbir waaw xoolal loolu ci xasida yi sëñ Xaadim Mbàkke yal na suñu borom bi yokk leeram conférencier dëkkoon Mermoz waaw Alaaji Xaadim lañ ko daan di wax
daf ma fekk jumaa Mermoz ñoo fa daawoon di julleendoo ma yore mawaahibu di ko jàng moo pare tekk mu jël ko jàng ko ba noppi daal di ni ma su guddee na nga ñëw kër ga xam nga man ko waa ci bor basket mu ni ma na nga fa ñëw ma ñëw fa mu ni ma xam nga xasida man ki sëñ man de xaw ma dama jàng rek mu ni ma saa yoo ko jàngatee ba inni aqulu wala yamil li ma yasulu maal jiraay man ko waaw mu ni ma da ngay taxaw fas fa sa soxla mu ni ma lu ci topp man ko yaa jalaali yaa mutaali yaa xayra waali ajib duaa yi mu ni ma nga def ko li mu kun fekk mooy 236 soo yéggalee xasida gi mu ni day mel nga fekk sëriñ bi toog nga jëw daal ni que lii mooy sama soxla mu nang ko te faj ko waaw wallahi waaw kon xasida yi kenn xamul lu ci nekk soo gisee gëstu bu ñu ciy gëstu ñoo ngi ciy sant bu baax Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr ndax duñ ko daaw dégg muy wax ni lanwaar ak lasraar ak barke yi ci xasida yi sama xel daw na nag asraar mooy secret kon xasida yi am na ay secret yu ci dëxañ man na kon naa daw gëstu ji loolee far taseeg nag ay mag yu nga xamante ni baaxee nañ ñu lu bari ci xasida yi soo jëlee xasida bu ma doon junj léegi Jaalibatu Maraaxib du ñuy wax ni kër gu mu fanaan ku fa faatu kenn la isaab waxuñu ko ko jàng nit xasida ga nekk fa am ku fa faatu ci biir kër ga kooku kenn ko isaab ci darajee xasida googu nga jël Jaalibatu Maraaxib téye ko nii sa jiba wala sa loxo di dox romb ay armée lu yéeféer soo ko tuddee ñeent fukki jéego mbugal bu ñu leen doon mbugal suñu borom da koy arrêté day digal malaaka yi kenn dootu leen mbugal ba nga weesu ko ñeent fukki jéego soo fa dëkkee kenn dootu leen mbugal di soo rombee armée lu jullit fekk fa ab jullit bu nga xamante ni xëy na saay-saay la woon ba ñu koy mbugal ci biir bàmmeel nga romb la ñu wax de ba at bi dellu si doon kenn doot ko laal di waaw moom Jaalibatu Maraaxib ku koy jàng ku ne su góor yàlla yi deewante wóor na man kenn du la raw waaw waaw xaw ma ñeneen fu ñu jaar waaye wóor na man ni kenn du la raw moom waaw moom Jaalibatu Maraaxib waaw ndax mooy bijjikaayu xemmimteef yi xemmimteefu sëñ bi doon dara lu dul yàlla yonent bi ak alxuraan ku koy jàng ku ne soxla yedd bàyyi ko dana mujj jub xoj su jubul woon ndax xasida yi ñoo raw cheikhul murabbi ndax cheikhul murabbi ngir mu jëriñ la da lay digal nga def mu tere la nga bàyyi ndax nitu yàlla boo gis dafa yore ñetti cër bii moo ko liggéey ba moom ko suñ borom bi jagleel ko lu ko soob mu def ko ci ñooñu ku ko yor nag lu ci ëpp sa njaboot nga koy dencal bii suñ borom dala koo jox daan ni seetal ku ko yeeyoo nga jox ko sañoo ko jox ku la soob bii suñ borom daf ma wax téye daf koy wax téyel ma ko ba ma gis ka kay yeeyoo man la joxal mag ko waaye xasida cheikhul qadim yi moom dil durus rek muy def la muy tabal ci yow te du la digal du la tere ba nga yeewu suba yëg la nga doon ndax neex na xam sa bopp de te man arafa nafsahu arafa rabbahu ndax xam boppam rek xam boromam waaw te xasida yi foofu la ñuy yóbbu doomu aadama